bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr porte-parole xalifa bi ci njiital Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké Falilou jiite daara alxuraan yi ca Touba comité de coordination grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran di kuréel gi amal jongante alxuraan bi ñuy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ànd ak comité d'organisation Magalu Touba ñoo yëgle bés bi àdduna bi yépp di xaar di bés bi ñuy joxe prix yi ñeel fukki ndongo ak juróom yi raw ci jongante bi muy grande cérémonie remise des prix ñu di ko amal ñeenti fan ci safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 10 heures ci suba ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan ñu di ko yëgal mboolem jullit ci biir réew mi ak bitim réew rawatina mboolem kilifa diine yi Serigne daara yi ndongo daara yi waajuru ndongo yi ak mboolem autorité administrative yi ci réew mi ñu di leen fàttali ne jongante bi ci boppam di concours bi dinañu ko amal ñaari fan ak ñetti fan ci weeru safar ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan bés bu mag bi ñëpp di xaar nag di remise des prix yi di bésu joxe neexal yi ak lijaasa yi ñeenti fan lay doon ci weeru safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 ci résidence Khadimou Rassoul Touba Daaru Manaan 10 heures ci suba mbokk jullit bés bango bésu alxuraanul karim di remise des prix jongante alxuraan bi ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñeenti fan ci safar dëppoog àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août 2022 fa kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan li ko dalee 10 heures ci suba asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu حياتي رعاية القرآن ذي الآيات